بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ينوى الحق ثابت دلسيت ننتي بنان جتاي مملني موي سون ñaarelu jotaay ci leral leunt yi nga xamne fofu ñu wax Daouda Diawara defon nako ci mbirum tasawuf ñu tollon ci fi mi waxe nak na borom xam yi nga xamne ñoy as-salafu salih wala ñoy as-salafiyun dañoo ngagne tasawuf kon nu dawal diglu Diawara bala ñu gëna guddal waxna lu mbir yu bare ci suufiya Souleymane Abu Souleymane Asim bin Souleymane mom tamit waxna ci suufiya donc mbir yu bare c'est ñu bare dañaa ngagne tasawuf parce que tayib lii nag du waxi xam-xam du waxi nit koo xam ne xam na nan lañu war a waxee ci nit ndax bu fekkee am nga fitu taxaw ne ay nit diw de leen a ŋàññi war ngaa indi fam leen ŋàññee te wane ne wér na ndax derub ab jullit du ay caaxaan wala derub ay jullit juróomi mbir yi nga xam ne moo tax lislaam ñëw ñu di koy tudde ad-daruriyaatul xams benn bi mooy al ard derub jullit kon lu ci nit di teg rek war nga ko vérifier ba mu leer la nañ ñi keroog defoon na ko ci ay kilifa leeraloon nañ ne li muy wax amuti firnde ku ci mel ni Malik waxoon na ko texte ba Qaadi Iyaad indi woon na bu xaw a mel noonu wérut leeral nañ ko moom bi muy wax mi ngi ko jëlee ci xam naa fu mel ni talbisu iblis mooy fi ibnul jawzi de xaw bis naa dina an abdul malik ibnu ziyad kunna inda malikin fa dakartu lahu suufiyyiina fi biladina ila axiri nas moom itam wérut ndax indi wutut sanad bu àgg ba ci malik kon wérut kon yu wérut yi la ñuy teg ci xeet woowu itam la wëy daal ne am na keneen kum tudd mu ne Abu Souleymane ngaañi na tasawuf te boo demee ci Ibnul Jawzi daf ne wa bi isnaadin an Xaatim qaala xaddasanaa Ahmad ibnu Abil Xawaari qaala Abu Souleymane maa raaytu suufiyan fiihi xayrun illaa waaxidan Abdullahi ibnu Marzuq mu ne man gisuma suufi boo xam ne am na aw yiw wane ci moom kurut kooku mu tudd te mooy Abdullah ibnu Marzuq waaw tayib ana sanad bi doxe bi nekk diggante Ibnul Jawzi ak Xaatim mi xanaa Diawara moom dafa yaakaar ñi ay dox lañ bu fekkoonte ne du sanat kon nit ñëpp yàq nañ seen def bu dul woon ak sanat kon du am benn imam boo xam ne sabdar yàquur kenn ku nekk am na ñu la soxote kenn ku nekk am na ñu la iñaan kenn ku nekk tamit am na ko wuteeg yow ngir wute yow gisiin bu fekkoonte ne du ay firnde lu neex waaye wax waay moo tax borom xam di wax naa lawlal isnaadu la qaala man shaa ma shaa ñu dégluwaat ko mu dégluwaat ci keneen ndax moom daa mel ni day tañ a koy dem rek moo bëggu résumé yi nga xam ne ñoom ñoo leen ŋàññi bokk na ñi leen ŋàññi tamit mooy Yunus ibnu Abdul Ala mooy tilmis te imam Shafii moom tamit ŋàññi na lañ Yaxya waxaat na keneen tamit muy Yunus ibnu Abdil Ala boo demee ci talbisu Ibnul Jawzi boobu muy sukkandikoo dane wa bi isnaadin an Yunus ibni Abdil Ahla yaqulu saxibtu suufiyata 30 sanatan ma raaytu fihim aaqilan illa musliman xawaas mu ne ànd dama ak suufi yi fanweeri at gisuma ci borom xel kurut musliman xawaas
tayib ana sanad bi dale ci waa ji di wax nii ba ci ibnu abdil ala mi ngay wax kon liñ lay njëkk a wax mooy asbitil arsha summa nqush ndax wax ji saxagul moom jërëlu nu commentaire ànd ak ne wax ji sax daa weddi boppam ndax bu fekkee am na benn suufi bu mu xam boo xam ne boroomam xel la kon la muy tekki mooy nit mën naa nekk ci tasawuf amum xel te bu fekkoon ne ku ne ci tasawuf doo amum xel kon kii mu ci génn du ko ci mën a génn ànd ak ne du wax ju wér sax nag ca kañ ñuy wax ne moo ko wax wérut ne moo ko wax te it defe naa ne sëriñ tasawuf yi nga xam ne fii ci almaghrib ñoo fi yaatal lislaam jàmmar la fekk tubaab bi ci ay gànnaay ci xeex yoo xam ne ñu bari jaar nañ ci ku ci mel moo ba joxoog ñooñu nga xam ne ñu ne woon Bawol ak Kajoor ñu ci bari dem nañ ci xeex boobu doon jihaad ak ñi nga xam ne duñu jullit ak ñeneen ñi ci jàmmarlu tubaab bi ak ñi nga xam ne dem nañ ba biñ demee ba gis ne gànnaay efficace tut ndax doole yi tolloowut ñu jàmmarloog ñoom ci neneen ci xam-xam ak ci neneen ba taxawal lislaam ba melut ni yenn dëkk yi nga xam ne lislaam duggoon dafa gaa yi jëlee ko fa ñu musal ñu ci loolu ñu weer nit ñi ba lislaam raw kuy wax ne amam xel yow ci bopp yaa amutum xel waaye ànd ak ne wax ci sax daa wérut nu dégluwaat ngóor si ba xam Abdou Yahya tamit ngañi na suufiya Abul Hasan al Ashari tamit indi na mbir yu bare si waa suufiya yi nga xam ne vraiment dafa saxal ne ñoom dañuy wax ñenn si ñoom dañuy wax si xulul ba ñenn sax dañuy wax ne dañuy dem sa bo li araam day daganal si ñoom soo demee si al maqalat al islamiyina den ko fay fekk lii wax bi xoromoo xoromul Yaxya moom muy wax ana sanad bi man nag bokk na ci li ma amul jaaxle mooy mag mu toog di tarare tàllal tànk yi ñu naa ko oustaz lu ne mu dugg ci mën a yàq ay waxtu ci waxtaan boo xam ne amul njëriñ xanaa gone gu toll ci fer la mën a nax ndax wax yoo xam ne du ami sanad ña ngay wax ne ñoo ko wax bokkoo ñoom jamono te doo indi ay firnde ndax ibnul jawzi ba demee dane ba bis naa dina an yaxya ibnu yaxya qaala al xawaariju ahabu ilayhi min as-suufi xawaari yi ñoo ma gënal waa tasawuf ana sanad bi wax ju amul firnde moom waxi gone la daanaka jërul nekk li kenn wax ju amul firnde surtout koo xam ne da ngay woote woon ci xam-xam ngay wax bi gën a xoromu nag mooy Abul Hasan al Ashari li ma doon séentu ci moom mooy mu ñëw ne ma Abul Hasan kat nee na tasawuf baaxul loolu laa doon séentu ci moom waaye loolu mënu ko wax ay nit yuy tuddoo tasawuf la mën a gis mu nga ñi leen xulul ku ko wax waa tasawuf ci boppam ñoo la njëkk a weddi même Ibnul Arabi bi nga xam ne moom lañ gën a wax ne moo ko doon wax ñi contre tasawuf moom la ñu gën a dal moom ci boppam dafa weddi ci yenn téeréem waxuma laa keneen kon lee Abul Hasan al Ashari di wax du waa tasawuf dañ saa wuteeg moom xulul moom ku ko wax te jublu ci yàlla mu wàcc jëmmi doomu aadama kenn na tëbliwul ne la nga wax moom jëmmi mbir mi sax kufru la maanaam wax ne yàlla daa wàcc ci mbindeef dafa bari nag ay xeet dafa bari ñoo xam ne dañuy wax ne jëmmi yàlla ji daa wàcc asamaan daan ne yanzilu bi zaatihi comme ni ko wahabi yi waxee loolu itam xeetu xulul la am nañ seen kilifa yoo xam ne sax yàlla ji wàcc ci àdduna di wër lañu am nga xam ne moom day wàcc ci mbindeef kon boo demee sax Ibnul Qayyim mi ngi natta bi ñuy werante wi seen kilifa yi werante bi dox seen diggante ñee naa yàlla bu wàccee ndax dana jógee aras du fa jógee ak xam naa kon ñi ne du fa jógee moom kon yàlla ji taawu ku lañ yor waaye yooyu yëpp du pas-pas bu ahlu sunna yooyu yëpp du pas-pas bu ahlu sunna kuy tuddoo tasawuf wax ko bu ko waxee das ko war a raddu kuy tuddoo ahlu sunna te doonu ko comme wahabi yeeg ñooñu bu ñu waxee wax yu mel noonu das ko war a raddu waaye nag tasawuf moom loola moom du tasawuf moom wax ne yàlla day wàcc ci mbindeef wala xeet yu mel noonu loolu bokkut ak tasawuf kuy tuddoo tasawuf nag ku ko wax yaa ko wax waaye bu kenn ne loola tasawuf la bu kenn gis kuy raddu ku mel noonu itam ay ñuy tuddoo tasawuf tey wax loolu mu leen di raddu nga daan ne kooku day raddu tasawuf loolu ak ñàkk dégg la ak ñàkk xam la itam nag ndax ku xam te mën a seetantal waxi borom xam doo doxee noonu waaye nun
wax nañ ne maanaam wax ne jëmm yàlla daa wàcc ci mbindeef loolu moom kufru la maanaam nga xam ne jëmm ji ci moo dugg ci biir mbindeef bu fekkee loolu nga ci jublu day bari nag ay baat yoo xam ne nit mën na ko wax nit tawil ko dégg ci aw dégginu boppam moom wëlbatiku nam ko dégg mu àtte ci nit ka loolu day am loolu nag Ibnu Qayyim doon na ko mooy sandikuloo kalasu wahabi jaaware gi ndax dañoo dëgër bopp nag seen sëriñ si wax nañ leen ci Ibnu Taymiyya ak Ibnu Qayyim yu mel nii wax na leen ñu teey ci ndax day bari nit ko wax day wax ne zahir bi loolu lay nuru waaye jubluwu sa loola loolu dafa am moo tax boo demee ci Madaariju Saalikiin ci ay béréb Ibnu Qayyim mooy sandikuloo na kalasu jaaware gi ñuy dugg ci yooyu baat léegi Ibn Hazm tamit moom wax na ci téeréem bi nga xam ne mooy al-Fisal fil milal wal ahwa wan nihal mu ne wa'lam anna kulla man kafara hadhihi al-kufriyat al-fahisha mimman yantami ila al-islam fa innama unsuruhum ash-shi'a wa sufi mu ne képp koo xam ne nga gis nga am yore ay kufriyaat yi nga xam ne nit ñi nga xam ne yore nañ ay kufriyaat yu leer nañ te ñoom ñuy nekk ci l'islam ne ñu ngi leen di askanoo ci l'islam nee na ñoom ñëpp seen cosaan ci chia la wala suufi ñaari yi la chia ak suufiya ñoom ngay fekk ay kufriyaat te ñu ngi wax ci waxu l'islam mu daal di wax encore ci ba muy tuddee ci ñi nga xam ne kuréel yi nga xam ne bokkuñu ci duñu ay julit mu daal di wax ne mu ne wal ghaliyatu min ar-rawafid wal mutasawifa mu daal di continuer mu ne wa ghayruhum fa laysu min ahli al-islam bal kuffar bi ijma'i al-umma Ibn Hazm dafa jàppee ne ak sufiyanke ci kuffar lañu bokk xawma ndax yaani xulaatu suufiya wala leen mais moom lu mu saxal fii ni mooy al mutasawifa amaana mun naam moom dafa bëgg seen xulaat yi lay wax wala du ay xulaat mais al muhim moom lu mu saxal ci téeréem bi ni mooy am al mutasawifa mu jàppee ne ñoom ay kufaar lañu. tayib jaawara ñàkk xam-xam gi ak ñàkk dégg arab gi foo ko takk weesu na ko xam naa nag li may faral di wax rek bala maa dugg ci texte bi ma leeral ay mbir dinaa ñëw nag ci li mu wax waaye bala ma ci ñëw ma leeral ñaari mbir mu njëkk mi mooy Ibnu Hazm bokk na ci ñi nga xam ne danañ tuxal ni kuréel sàngam wala diw sàngam wax nañ nangam te fekk waxuñu ko mas naa ko fay leeral ci benn xalqa defe naa xamu ko ba doon raddooti ci wahabi yi dama koy waaye en tout cas fii ci groupe bii la woon indi woon naa ci ay textes yu bari yu mu askan ay nit te ci téere ba demewut noonu ca waxe waaja ñaareel ba itam ñàkk jom moo tax ab wahabi ñemee tudd Ibnu Hazm xam nga ñi gën a bari ci ahlu sunna wal jamaa dañuy takfir mujassima yi waaye ku xool wax Ibnu Hazm ci même téere bi jaawaree tuxale dana gis ne ñoom ñii ci mujassima yi dong la leen di boole ñu jàppe yàlla jëm moom Ibnu Hazm loolu nag xeetu ñàkk jom la goo xam ne noonu lay doxee ci Ibnul Jawzi moom la doxee waat tamit ci Ibnu Hazm boo demee ci Ibnu Hazm ci téere boobu jaawaree tudd mi ngi naa alkalaamu fil wajhi wal yadi wal ayni wal janbi wal qadami wal tanazzuli wal izzati wal rahmati wal amri wal nafsi wal zaati wal quwwati wal qudrati wal asaabi yi nga xam ne xeet yi nga xam ne wahabi dañ koy faral di saxal tey wax ni ci zahir bu la ne wax na ci benn bu nekk ci yi ma tudd moo xam wacc la wala yadu wala ayn wala janb wala qadam wala yooyu yëpp yi nga xam ne moo leen wutale ak ahlu sunna ci baabu sifaat Ibnu Hazm indi ko raddu leen wane ci seenu réer wane ne loolu bokkut ak la wér bal sax ñi ko saxal ci zahir mu tudde mu boole leen ci mujassima yi sax nag far nee na qaala abu muhammad qaala allahu azza wa jalla wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami fa dhahabat al mujassimatu ila al ihtijaj bi hadha fi madhhabihim wa qala al akharuna wajhu allahi ta'ala inma yuradu bihi allahu azza wa jalla qala abu muhammad wa hadha huwa al haqq alladhi qama al burhanu bi sihhatihi
ñi nga xam ne ñoo ko jàppee zahir bi comme wahabi yi te loolu mooy ngirum wahabi yi nee na ñooñu ñooy mujassima nee na mujassima yi ñoo dem di laye yi ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ñu mujassima yi ñoom dañoo wax ne wacc ko lii fii dañ fi jublu mooy jëm yàlla ci boppam te loolu moom mooy wax ahlu sunna loolu mu wax ñun ñëpp moom la wax moom Abu Muhammad nag te mooy Ibnu Hazm nee na loolu moom mooy li nga xam ne am nañ lay wuy wane ne wér na mu continuer noonu toppe yi ma tudd yëpp benn bu nekk ni mu def ci wàccu ni la ca def di leen raddu di wane ne dañoo réer di wane ne daanaka tajsim lañ def xeer yooyu ci la nekk ak ñoom li mu leen raddu musuma ci bokk na ci ñi leen dàq raddu moom Ibnu Hazm ñoom wahabi yi même seen mazhab ci alquran ci as-sawtoog yëpp ñëw na ci daanaka seen côté yu bëree bëri seen pas-pas yi dajji na ko ci même téere bi jaawar yi tudd mooy li ma leen di wax rek ñàkk jom nga xam ne dañuy fekk ko yor di leen dóor buñ jaaxlee dem naan ko teg maa dimbali dóoral ma kee loolu ak xeetu ñàkk jom la léegi nag ñu ñëw ci wax ji loolu mu wax nag ne waalamu anna kulla man kafara hadihi alkufriyat alfahisha mimman yantami lil islam fa innama unsuruhum alshia wa suufiya tajaawar moom di ci tëgg ga fee ci defe ne moo ci ne am xelama xaw a naqari rek maanaam day yembari daal ndax bu fekkee da cee bëgg a dégg ne képp ku waxuk kéefar rek yow benn suufi nga wala ngay chiic yi kon jaawar am xelam neexut ndax bu fekkee moom am ngërëm moom Ibnu Hazm ci mujassima yi la leen di classé ci li ma gis ci mbindam kon xelum jaawar neexut ñaareel bi itam ku ñu ne woon képp kuñ ne mën ngaa waxu kéefar mbaa nga def ko benn suufi ngay doon wala chiic yi woowaa moom jëxam yi moom duutu am problème mu'tazili naka noonu karraam yi noonu kuréel yi kenn xamul nuñ toll kon wax ji moom daa dud sax wax ju wér joo xam ne xel sax da koo nanguwut diine nanguwut ci kaw dégg gi nu jaawar laa wax de waxaguma sax li Ibnu Hazm wax ndax jaawar moom ñàkk dégg arab bi day feeñ fu ne waaye buñ ne la haadihi al kufriyat war ngaa wax yan lay wax kufriyaat yi yan la tudd laata mu agsi ci yooyu yëpp du ko indi day jékki-jékki rek daggub teg si ne ko coppet ñëw daal ne waa ji nee na lii boole firee ko noo xam ne même arab bi kese boo ko toppee firiwul loolu kon kufriyaat yooyee muy wax nga war a ni indi ba noppi door a wax yooyee fan lañ bàyyi ko ak ndax suufi yi dong ñoo ko wax ñuy tuddoo tasawuf sax laay wax ne suufi yi moom du wax kufri waaye daa bari ñu leen di tuddoo te ñooñu gars yi bu ñuy raddu ñooñu la ñuy faral di raddu Ibnu Hazm borom xam la boo xam ne mi ngi faatu ci ay côté yi 456 ca gàddaay ga ñaareel bi itam Ibnu Hazm leeral na ne xulaatu suufiya lay wax xulaatu suufiya xulaat alxaaliyatu min as-suufiya nag ak as-suufiya du ñu benn ndax kuréel boo dem xolaat ya mën nañoo nekk yéefar waaye tekkiwul ni kuréel baa baaxut waaye ka teengal ba ëppal te leen di tuddoo kooku la ñuy tudde xaali ko xam daa teengal Ibnu Hazm ibaara bi ku wax ni Ibnu Hazm dafa wax ni suufi ay yéefar lañ waxoo lu am mësu ko wax ñam yi wax mooy ñu ëppal man yor naa texte téere bi xam naa li mu wax boo demee ci al-Fisal wal Milal la mu wax mooy wa amma ashaabu Ahmad ibn Habib wa Ahmad ibn Malus wal Fadl al-Harani wal Ghaliyatu min ar-Rawafidi wal mutasawwifati wal Birtahiyyati ashaabi Abi Ismail al-Batihi wa man faaraqa al-ijmaa min al-ajaariddati wa gayrihim fa laysu min ahli al-islaami bal kuffaarun bi ijmaa al-umma lii la Ibnu Hazm wax dafa wax ne gaa yi Ahmad ibnu Habib ak Ahmad ibnu Malus ak al-Fadl al-Harani ak ñi nga xam ne ñoo teengal ci chiites yu tari ak ñi teengal ci waa tasawuf ak wasiixa yi ba léegi ci mubtada ba léegi ñëwagul ci xabar ji de ñàkk dégg jaawar ku su day feeñ ba léegi day lim ñi muy wax lim nañ ñi teengal ci chiites yi lim nañ ñi teengal ci tasawuf
ak ñi nga xam ne ñoo wuute ijmaa te loolu seen sëriñ Ibnu Taymiya gaa yi wax nañ ne wuute na ak jullit ñi ci juróom benn fukki masal kon moom itam dugg na fi encore moo ki gaayam ndax suñ coow lii lépp bokk na ci li ñu ko yóbbu wuute ak jullit ñi rek indi yoo xam ne jullit ñi néew ñi ci baro xam ne tut bind nañ juróom benn fukki masal wuute na ci jullit ñi ijmaa kon woo man faaraqal ijmaa boole ci boobu encore nee na ñoom ñëpp fa laysu min ahlil islam ñooñu la boole def ko benn tontu kon baatub xaaliyati bii jaawar a dagg nga xam ne mina rawaafidi wal mutasawifati baatub xaaliyati bii mu dagg bëgg firi mutasawifati ji donc mooy indi jafe-jafe bi ne bu ko waxee woon ni ko Ibnu Hazm mu waxee problème du am ndax xulaatul mutasawifa du Ibnu Hazm dong moo leen di raddu boo demoon ci masaalikul jinaan Sëñ Tuubaa da nga gis muy raddu yooyu xulaat wa fassara lafzal yaqiin bil yaqiin wala yu demee noonu boo demoon ci Cheikh Sidi Alxaaji Malik Si da nga gis muy tuxal yu mel noonu ci xëy na Qaadi Iyaad dafa naa romb naa peccam bu mel noonu kon loolu nit ku teengal la waaye du mbirum tasawuf moom ku sell ngay doon kenn du la raddu mbaa ku xam lislaam du la raddu waaye boo ëppalee nag ba dolli ci loo xam ne bokku ci loolaa tax ñu lay raddu kon defe naa ne Ibnu Hazm bu fekkee am na ko raddu dëgg-dëgg nga xam ne jëmmi manhaj ba maanaam alhamdu ala zahir nga xam ne mooy seen manhaj ba la raddu bu dee fii nag suufi yi nag raddu wut suufi yi waaye ñi muy raddu mooy ñenn ci suufi yi ñi nga xam ne dañoo ëppal ñooñu lay raddu bu dee yéen nag yéen seen bopp yéen lay raddu maanaam kuréel bi maanaam seen manhaj ci moom lay raddu mooy alhamdu ala zahir ci as-sifaatul xabariya raddu na leen ci wax wutal gi ngeen wutal yàlla bi rëbbum ne yooyu yëpp Ibnu Hazm moo dem xaajum ñaareel page 86 da koy raddu téere bi lu ci baree bari bu ma ko toxaloon ci li mu wax ci yéen kenn xamul nu mu toll yooyu yëpp ne sawaay day gëmm lu daal di ñëw ne Ibnu Hazm nee na suufi yi nii suufi yi naa ak ñàkk jom lay boole ak ñàkk xam ak ñàkk dégg aram kon ñu déglu war waa ji mu ñëwal ñu ci al imaamul kabir al qaadi Iyaad di Iyaad tamit indi na mbir yu bare ci téereem bi nga xam ne mooy as-Shifaa bi taarif huquuqil Mustafa moom tamit indi na mbir yu bare pour wane ne ab suufiyanke yi yenn si mutasawifa ay kuffaar lañu parce que dafa indi di si faslu bi nga xam ne mooy al faslu raabi boo demee foofu mu ne faslu raabi fi bayaani ma huwa min al maqalaati kufrun côté yooyu lay wax moo tax ne lépp lu muy teetalee noonu da lay indi day xam ne ñoom ay kuffaar lañ moo tax ne mu ne wa kadalika man iddaa mujalasata allahi wal uruj ilayhi wa mukalamatahu aw xululahu fi ahadi al ashxaas ka qawli baadi al mutasawifa wal batiniya wal nasara wal karamita mu jàppee ne ak suufiyanke yi nga xam ne dañuy wax ne ñoom dañuy yëg jëm si yàlla subhanahu wa taala wala dañuy wax ak yàlla wala yàlla day wàcc si ñoom mooy xulul mooy yàlla wàcc si yow mooy itam nit yi di wax ne diw ak yàlla dañaa jaxasoo comme ndox ak suukar yooyu nee na ñooñu ay kuffaaru lañu dañaa génnee si l'islam ñoom genre suufiyanke yooyu ak wa kadalika man iddaa minhum annahu yuuxa ilayhi ak ki nga xam ne dafa ne ñoom dafay am waxyu mu ne wa kadalika ajmaa al muslimuna ala takfir kulli man istaxalla al qatl képp ku daganal pour nit war a rey nit yi comme ça aw shariba al xamra aw zina mimma harrama allahu baada ilmi bi tahrimi ka asaabi al ibahati min al qaramita wa baadi wulaati al mutasawifa nee na ñoom ñëpp ay yéefeer lañu kii moo ko wax mooy Qaadi Iyaad fonkal bu mag la tamit ci mazhabu Malik Qaadi Iyaad ci boppam da doon tere nit ñi ci téere Ghazali ñoom ak ulama yi Maliki yi nga xam ne dañaa nekkoon no Maghrib jamono jooju ñoom dañ doon tere nit ñi di jàng ba ñoom dañuy wax ne sax Ghazali ab téereem Ihya Ulumi diin yooyu noonu di nga xam ne dañuy wax ne fii kullu shay illa Ihya Ulumi diin dañ ko doon lakk bi lay wane ne kon ñoom ñëpp dañoo am ay taxawaay boo xam ne xam nañ ne tasawufu du mbirum bu baax Ibnul Jawzi ak téereem bi nga
tayib defe naa ne déglu nañ Jaawara mu wax lu bari ci sun kilifa ashari googu ñuy wax Qaadi Iyaad moom nag bett na ma lool ndax bi mu tuddee asalaf tudd ay ulama usalafiyiina dana ci ñëw damaa defoon ku bokk ak moom pas-pas lay wax waaye kilifay ashari yi lay indi déggaguma fi mu tudd fi koo xam ne moom ñoo bokk pas-pas moom Jaawara ñu ngi fiy tudd ñëpp ci ñi ma ci gisuma ci ku mbokkal pas-pas Qaadi Iyaad mii muy tudd kenn la ci kilifay ashari yi gën a mag yi nga xam ne xadis yi nga xam ne Jaawara ñoom dañ koy tegtaloo di ko jéem a dëgërali seen pas-pas boo demoon ci téere mi fu ci mel ni par exemple Ikmaalul Muallim nga xam ne ci lay shara Muslim day gis ne daanaka amut bu mu ca dajiwut kii yi nga xam ne moo leen wutaleeg jullit ñi te it mën naa ne du téere boobu dong xëy na waaye boobu moom gis naa ne bokk na ci yam gën a yàqee pas-pasu Jaawara ak ñi bokk ak Jaawara pas-pas waaye li ñu ñor mooy wax ji mu wax xam naa ñu dalee ci wax ji mu wax ne qaadi da doon tere ku jàng waxi Ghazali loolu na xam naa duñ ci tontoogun ndax waxut fu mu tegee ndax waxambaane wu nelaw ba yow di wax rek wax dëgg yàlla nag jamono yu ne lu mu wax nga tontu ko bu yàggee nga tàmbalee bari wax nii moom ragal naa ne benn texte bu ñëw ci Siyar A'lamin Nubala bu Dahabi moom lay junj nga xam ne Dahabi da koo tuxal te Dahabi yi bàyyiwu ko noonu nag ba mu ko waxee ba noppi tontu na ci waaye ginnaaw tuddagu ko dañuy bàyyi ba mu tudd ko te wax ci li nga xam ne moom la wax ci Shifa bu Qaadi Iyaad kon ñu dugg directement ci waxi qaadi yi qaadi yi da am na buntu bu mu ubbi ci Shifa daane alfaslu albayin fi hada daane alfaslu alrabi fi bayani ma huwa min almaqalati kufrun wa ma yutawaqafu aw yuxtalafu fihi wa ma laysa bi kufr fasl bi noonu la tudd ba muy lim nag ya nga xam ne ak kéefër la am na lu mu ca boole loo xam ne Jaawara tuddaale wu ko léegi Jaawara tuddaale nag te féeti la ko waate soof danaa ci ñëw waaye bala ma ci ñëw ma njëkk a leeral yeneen yoo xam ne yooyu itam yu am solo la yoo xam ne defe naa Jaawara war na koo bàyyi xel nee na aw anna maahu fi l azali shay'an qadiman maanaam jàpp ne ca azal lu tëmbaliwut fen dafay nekk nag yàlla loolu ak kéefër la lu mel nii nag bari nañu ko tuumaal sëriñub Jaawara ñu ngi koy weddi nag ñoom am na ñu leen koy tuumal ñu di ko weddi ne seen sëriñ am na lu mu fasan lu xaw a mel nii am na ñu koy tuumal en tout cas man sama bopp moom gis naa ci ay waxam xawaadis la awwala laha loolu nag mooy yooyu sosu yoo xam ne mënoo ne nii moo njëkk a sosu maanaam loo ne moo sosu rek am na lu ko njëkk a sosu nga xam ne kon loolu moom tasalsul lay def fil maadi nga xam ne amul fu mu yem loo mën ne li njëkk a sosu daal amul moom ci gisinu Ibnu Taymiya ndax loo wax rek am na lu ko jiitu boo demee tamit ci ku ci mel ni Fawzaan day wax ne huwa fii jihatin gayri maxluqatin yàlla mi ngi ci wet goo xam ne wet ga kenn bindu ko jiha ga te jiha moom du yàlla du melokaan yàlla itam kon aw anna maahu fi l azali shay'an qadiman loolu mën naa bàyyi xel ci waxi Qaadi Iyaad ji qaadi da caa teg ne fa dalika kulluhu kufrun bi ijmaa al muslimin nee na jullit ñi dëppoo nañ ci ne jàpp ne am na leen lu fi nekkandoo nag yàlla moom loolu ak kéefar la am na seen sëriñ ci ñoo xam sax dañuy indi benn xadis boo xam ne wérut naa kaana fi ama in nga xam ne ama moo xam aw niir nga ko firé wala leneen am na leneen looy saxal luul yàlla loo xam ne day mel ni kon da ngaa bëgg wax ne xaddim la yooyu yëpp kon yu mat a bàyyi xel la te xadis ba sax nag wérut moom waaye seen sëriñ si indi nañ ko ci seen téere yi lu bëree bëri li Jaawara wax tamit ne wa kadalika ajmaa al muslimuna ala takfiri kulli man istaxaqa al qatl ala takfiri kulli man taxalla al qatl képp koo xam ne jàpp nga ne rey dagan na jullit ñi nee nañ yow yéefar nga loolu itam war na cee xalaat sëriñam boobu newoon Najd yaakaar naa ne histoire am mel na ni taq na deret lool
ak histoire bi ñoom formé qaadi tamit bokk na ci li mu wax ci faslu boobu nee na wa xakawi al ijmaa ala takfiri man xaalafa al ijmaa wa dahaba axaruna ila al waqf min al qat'i bi takfiri man xaalafa al ijmaa am na ci nit ñi ñoo xam ne nee na ne nettali nañ ne jullit ñi dëppoo nañ ci ne koo wóoteeg loo xam ne jullit ñi dañ caa dëppoo yow yéefar nga te sëriñam Ibnu Taymiya day nee nañ wóote nag jullit ñi ci juróom benn fukki masala yoo xam ne yu mel noonu la kon xam naa ne bu fekkee foofu nga bëgg a sukkandiku moom yaakaar naa ne Jaawara da nga takk xëy ñeneen ñu rub suufi yi léegi nag ñu ñëw ci waxi suufi yi jooju Jaawara doon tudd boo demee ci qaari yi am na téere bu mu tudde sharh shafa téere qaadi boobu am na borom xam bu mag boo xam ne ci xaddis ak ci fiq ak côté yu bari géeju na ci muy alqaari muy alqaari saraana shafa baadi yee Jaawar doon jàng te xamul lu muy firi moom xam na li muy firi te leeral na ko itam nee na wa kadalika man iddaa mujalasata allahi wal uruja ilayhi wa mukalamata bi mu ci agsee dane wa kada man iddaa ru'yatahu subhanahu wa taala fi dunya bi aynihi kama bayyanahu fi sharh fiqh al akbar nee na aw xululahu fi ahadi al ashxaasi maanaam nga ne yàlla dafa wàcc ci jëmm sàngam aw fi jamii al ashxaasi wala nga ne yàlla dafa wàcc ci jëmm yëpp loola moom ak kéefër la te loolu itam gisuma nag benn borom xam boo xam ne wóote nga ci man ñi ma gisagun ci waata saw gisuma ko wóote ci ne jàpp ne jëmm sàngam yàlla ci wàcc ci maanaa boobu nga xam ne moom la Jaawara dégg gisuma ci ku ci wóote bi muy wax nag ne ka qawli baadi al mutasawwifati te loolu moom mooñ ci ñor qaari dafa wax foofu ne ay al mutashabbihatu bis suufiyya maanaam ñi nga xam ne ñooy nuru lu waa tasawuf qaari dafa wax foofu ne ka qawli baadi al mutasawwifati te li ci qaari jublu liñ ci jublu mooy al mutashabbihatu bis suufiyyati min al xululiyyati gaa yi nga xam ne ñooy wax yàlla daa wàcc ci jëmm di tuddoo tasawuf te ci dëgg-dëgg du ñuy suufi te dañ leen di nuru lu rek ñooñee la ñuy wax wa xulaatul mutasawwifati tamit am na fu ko qaadi wax waaye bi ci qaari ak seedane min al jahalati ay min al jahalati maanaam ñi nga xam ne dañoo xamut waaye borom xam yi nga xam ne ñoo ci yoonu dëgg wa di borom xam tasawuf moom jooju wax tax koo jóg wa ashaabil ibaaxa te ñooñu itam ñu xam lañ ñoom ay malaaxida lañ am na ñoo xam ne ibaax yi sax lañ leen di wooye ci yenn téere yi te ab kuréel la boo xam ne moo tax qaari yi ne ñooñu firqatun min xulaatil mutasawwifati wa jahalatihim noonu la ko qaari waxee bi muy shara shafa leen ab kuréel la boo xam ne ci ñu teengal ñi ci waa tasawuf lañ bokk waaye ñi xamul dara ñi nga xam ne xamuñu lañ bokk tamit wa yuqaal lahumul mubaaxiyatu mubaaxiya lañ leen di faral di wooye am na feneen foo xam tamit bi fa qaadi nee na wa xulaatul mutasawwifati qaari dafa wax ne ay aljuhalaaw mu ne wa kadalika waaw léegi nga xam ne qaadi Iyaad doon na ko wax ci ginnaaw daal ne wala mu woote ne dañ koy wax yu aw annahu yuuhaa ilayhi dafa wax ne ay waxyan jaliyan laa ilhaaman yusamma waxyan xafiyan kama yaxsulu li baadi arbaabil mukaashafati wa ashaabil firaasati kama yushiru ilayhi qawluhu taala inna fi dalika la ayatin lil mutawassimin ay al mutafarrisin wa qawluhu alayhi salatu wassalaamu firaasatul mumini wa qawluhu fi ummati muhaddathun nee na aw annahu yuuxa ilayhi kat nee na wax yu gii qaadi wax ne ku ko woote wa kéefar nga wax yu bu feeñ moo tax ñuy wax waaye waxut lu mel ni ilham loolu moom lu sax la ci sharia te ilham tamit dañ koy wooye wax yu dañ koy wooye wax al waxyul xafiif wax yu nëbb lañ koy wooye ilham ñi nga xam ne ñoo am kashf wala ñi nga xam ne ñoo am firasa ñooñu ñëpp dañuy am xeetu ilham googu te loolu sax na ci alquran ndax indi na benn aaya jàng naa ko léegi sax na ci xadis tamit ndax yonent bi waxoon na ne aw xeetam ñu ñëw wax ay muhaddasuuna dañ ci am
ko Umar ibn Khattab sax ci la bokk kon ñooñu moom taxul ñu koy wax te loolu dañ koy wax yu donte du ñu yonante googu wax moo tax sëriñub Jaawara boo demee ci Majmu'ul Fatawa sëriñub Jaawara daa wax ne ak yow tamit yu mel noonu mën na caa am sax na ci saxiix ñu jëli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama xeet dañoo xam ne yàlla da leen di yankiwal amoon na ci xeet yi nga xam ne ñoo jiitu sama xeet bu nekkee ci sama xeet kon Omar am na benn riwaaya boo xam ne mukallamoon la ñëwee Ibnu Taymiyya ne takat yàlla wax na ne wa id awxaytu ila alxawaariyina an aminu bi wa bi rasuli wa qala taala wa awxayna ila ummi Musa an ardi'i kon Ibnu Taymiyya saxal na ne yàlla wax na ne wa awxayna ila ummi Musa xam nga ummu Musa du ab yonent ummu Musa du ab yonent te yàlla nee na wa awxayna kooku wax yoo ngoog xawaari yiw ne yi muy saxaaba yi Isa yi duñu ay yonent tamit wa awxayna ila alxawaariyin wa awxa rabbuka ila naxli te naxl xam nga ne du yonent yam bu du yonent Ibnu Taymiyya bi mu waxee loolu ba noppi dafa wax ne fa hada alwaxyu yakunu li gayri al anbiyaai wa yakunu yaqadatan wa manaaman nee na wax yu googu yàlla def nag kurtu bi yonent mën na la koo wax yu léeg-léeg nag day fekk ngay nelaw mën naa bañ a fekk tamit ngay nelaw nga ne dangaa yeewu ne car ba noppi yàlla wax yu wa qad yakunu bi sawti haatifin nee na mën naa nekk tamit ci kàddu koo xam ne day biiw nga xam da ngay dégg kàddu gi waaye doo ko gis yakunu sawtu fi nafsil insan laysa xaarijan an nafsihi yaqafatan mën a man léeg-léeg mën naa doon kàddu goo xam ne ci biir nit ki lay nekk du génn ba du ko génn moo xam nag day nelaw wala nelawut te bul fàtte ne sa sëriñ Ibnu Taymiyya baatu mukallamoona nee na am na riwaaya bu ñëwee noonu mukallamoona te ñooñu pourtant duñu ay yonent kon waxyu gi Qaadi Iyaad jublu ak mukaalama gi mu jublu loolu lu mat a lijjanti la waaye day def bu fekkee yow da ngaa bañ ab kuréel rek loo romb ci mbedd mi sax da nga ko tibb ngir sëkkale leen ko moo lay yóbbi ngay wax waxi suufi yi nga xam ne du waxi xam-xam du waxi gor du waxi boromam xel bu dee te wàlluk qaadi da doon tere téere yi al-Ghazali bu fekkoonte ne wér na sax di mënees cee dégg ne tasawuf gaa tax mu di ko tere loolu mënees ko caa dégg may fàttali nag qaadi yi nag bokk te yéenu ngir yéen yi ngeen di bañ moom bu ngeen demee ci téereem fekk ko ci te it ashari yi la itam loolu moom mooy li leer waaye bu fekkoonte ne wér na ne tere na ab téere donte indeegoo firnde yu leer nañ tekkiwul ne day bañ tasawuf ndax am na différence téere bu Ghazali ak téere tasawuf ñaari bi yooyu duñ benn nit ki mën naa nekk sax suufi ba ne ko wuuteeg beneen suufi wala mu gis ci téere benn suufi loo xam ne jàpp na ne du noona kon tere na téere diw ak tere na tasawuf ñaari mbir yooyu sax duñ dul benn ànd ak ne daal am na ay jamono yoo xam ne coow amoon na Maroc ay réewi soow yi bokk ci mbirum al ihya loolu kutubu taarix netti nañ ko ku ci mel ni sukki ci tabaqaat da ngay gis mu naa wa laqad waqaat fi biladi almaghribi bi sababi al ihyaai fitanun kathira wa taassubun adda ila annahum kaadu yaxriquunahu wa rubbama waqaa axraaqun yasirun wa qad qaddamna min dalika shay'an nee na ci réewi sow yi ihya indi woon na fa ay fitna yu bëree bëri ak farfarlo nga bàyyi xel baatu taassub bi muy wax ak farfarlo kon xëy na wutee ci yenn ay gis-gis moo waraloon ñee aw fee farfarlo googu nag taxoon na ba ñu àgg ci di ba nga xam ne xaw nañu àgg ci di ko bëgg a lakk mën naa am sax lakk nañ ca dara donte lañ lakk bëriwul boo demee ci
beneen béréb xam nga gis nga ci béréb bi mën a waxat xaddam naa min dalika shay'an am na lu ñu njëkkoon a wax li ci njëkkoon a wax nag boo ci delloo dafa waxoon ne bokk na ci li nga xam ne dañ koy boole ci karamatul imam al Ghazali bokk na ci li nga xam ne ay karamaam la buur bi ñuy wax Ali ibnu Yusuf ibnu Tashafin mi nga xam ne booba moo doon buuru Maroc moo doon borom Maroc nga xam ne moom lañ daan dàkkantele amirul muslimin ibnu Tashafin moomu de nekkoon na buur boo xam ne bu maandu la nekkoon tamit ku baax nekkoon tamit ku xam ngirum Malik waaye bi nga xamee ne taalif téere yi nga xam ne Ghazali ñoo ko taalif bi mu agsee ci réewam yooyu dafa jàppoon ne taalifi Ghazali yooyu dafa làmboo philosophie dafa jàppoon loolu daal philosophie képp la te moom nag yàlla da ko boole woon ci ñiy bañ philosophie moom Ibnu Tashafin moomu mu daal ne nañu lakk téere Ghazali yooyu nekk ku ma fekk nga yor dara ci téere Ghazali danaa la rey waaye su kii nee ne bi mu defee loolu la mbiram tàmbalee yàqu maanaam li muy wane ne loolu karaamu Ghazali la bi mu duggee ci loolu moom buur boobu rek la mbiram tàmbalee yàqu ay mbir yu baaxul yu bëree bëri tàmbalee wasaaroo soldat si jekk ko moom buur ba ci boppam ba nga xam ne àgg na ci moom ci boppam mënatul dara ba nga xam ne moom ci moom sax àgg na ci di mujj di ñaan yàlla wutal jullit ñi buur boo xam ne dana mën a dëgër ci seen mbir depuis bi nga xamee ne def na loolu ci téere Ghazali yi ba ni mu faatoo cib coono la ne loolu sukki nettali na ko ci tabaqaatu Shafii yi moo tax boo demee ci Nasiri ci al Istiqsa dafa wax ne qultu lam yaqa fi dawlati almurabitina ashnaa min hadihi annazilati wa hiya ixraaqu kitaabi al axyaa nee na jamonoy murabitoona yi lu gën a bon lakk téere bi Ihyaa bu Ghazali mësu ca am lu gën a bon loolu ànd ak ne wax ne borom xam yi la ñoo ko def nee ko sukki wax kumaandu noonu la koy waxee maanaam taasub ak farfarloo moo ci amoon am na borom xam yu fa nekkoon yu ci andutoon ma nga caa lim par exemple Abul Fadl Yusuf ibnu Muhammad ibnu Yusuf nga xam ne moom lañ daan wax ibnu Nahwi te boo demee ci Nasiri nee na wa kaana Abul Fadli min ahli al-ilmi wa diini ala hadi salaf as-salih wa kaana mujaaba daawati maanaam moom ci ñi toppoon as-salaf as-salih ci la bokkoon doonoon nit ku baax nee na walamma wasala ila Faas kitaabu amir al-muslimina Ali ibnu Yusuf bi nga xamee ne ndigalul buur bi agsi na Faas ci kaw téere Ghazali boobu nee nañ giñ ne nañu di wax ne na nit ñi giñ ne na nit ñi giñ yu diis ne yoratuñ kitaabul Ihyaa bu Ghazali nee na de sa dem ca Abul Fadl moomu bëgg mu def ci fatwa ci ngiñ yooyu nga xam ne buur bi da ko sàkk nit ñi ne giñ leen ne yoru leen Abul Fadl moomu daal di def benn fatwa daal di ne loolu ngiñ de warut kenn amul kenn ku mu war wax tamit ne téere yi ma yor de ci kitaabul Ihyaa la bokk bëggoon naa loolu itam ci diiru sama dund bëggoon naa bañ a gis leneen lu bokk teg loolu diiru maa ngi dund daal bu ma sañoon du ma gis lu dul téere Ihyaa yi moom nag da cee copié woon
daa copie woon téere bi Ihya def ko fanweeri xaaj bu weeru koor duggee bis bu ne mu jàng ci benn xaaj nga xam ne da ko séddale woon fanweeri xaaj weeru koor yu bët bi set mu jàng benn xaaj Nasri nee na kilifa gu bari woon ay may lañ kon lee sukki waxoon moo ci amoon ak farfarloo nag gis ci àtte ay nit xam naa mel na ni mu ngi bëgg a bari maa defe maa war a yem fii ma dil siwaatee dem ci mbirum Ibnul Jawzi ndax moom itam bokk na ci ñi ma gën a ñor ndax li ko waa ji tudd ak li mu waxal ci moom daa bari te naa ci ñëw gu gën a yaatu bu ma ñëwee tamit am na yeneen subuhaat yu mu waxaat bu ñëwee dañ ko àggale incha allah tasawuf nag moom lu teel a dugg ci almaghrib la moom képp koy naatable da nga xamul même turi borom xam yi nga xam ne rek ñoo ne woon ci al andalus ak yooyu boo xamee seeni tur rek ak seeni jaar-jaar da nga xam ne tasawuf moom yeex na moog lislaam ni ko Ibnu Xaldun waxee rek nii la demee moom du sax lu sosu moom naka jekk moog lislaam ñoo mos a ànd ndax loo xam ne yonent bi ko indi xam nga du luy sos waaye yeneen subahaat dañ ci ñëw dañuy bañ mu gën a bari ci nit ñi ñooy taxawandi fii ba beneen